ñu ngi lay ziar Cheikh bi ñu ñëw fii ci Mbacke Kadior rawatina ngi gis Bamba ñu fi am organisation ku wax mbooloo dina wax ay malade yu amaale yéen en tant que Croix-Rouge ngeen ñëw fii boo ñu doon defal bilan seen liggéey depuis démb ba tey boobaag léegi naka lay demee. bon alhamdulilah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen sant te di leen gërëm bon concernant màggal bi nag yaakaar naa mooy édition 2025 chaque année dañuy ñëw ñun waa santé si njiitulu médecin chef docteur Ndiaye district sanitaire Darou Moussi ak ki nga xam ne mooy médecin chef bu Mbacke Kadior moo ñu fi yebal ak chaque année dañuy ñëw bu ñëwee dañuy collaborer ak waa Croix-Rouge ak pôle sanitaire bi nga xam ne dafa nekk Guiguiss Bamba pour ñu assurer couverture médicale bi bon ren nag couverture médicale bi tax mu spécial mooy que ne dañoo nekk ay maladies épidémiques dafa bëri lu mel fièvre du Valais dañuy nekk intensifier la recherche épidémiologique lu si mel ne ay dengue yooyu yëpp dafa ay feebar yoo xam ne dafa feeñ si réew mi bu mbooloo dajoo rek dañ si gën a attention gën si veiller lu mel ne fièvre yi nga xam ne moom la pathologie la maladie di dégager du coup consultation bi nag démb commencé nañ koo démb ak tey muy suñ deuxième jour de consultation au niveau Guiguiss Bamba man la Cheikh Bamba man à chaque année maa chargé consultation Guiguiss Bamba tey li ñu ci gën a nemmee ko mooy kan les fièvres kon ça veut dire kon ne surveillance épidémiologie bi dañ koy gën a intensifier parce que on a reçu beaucoup de cas démb ak tey bien vrai que on a 2 cas de palu avec TDR positif sous traitement machallah il y a une bonne évolution par rapport à ça. En tout cas, il y a beaucoup de monde ici à Guiguiss Bamba. Concernant l'ouverture de Guiguiss Bamba qui a occasionné une foule de monde et on est saturé en consultation, vous voyez, partout il y a des gens qui demandent de consulter parce qu'il y a la forte chaleur et qui a causé beaucoup de consultations maintenant. Je suis accompagné avec le dépositaire Pape Demba Ndoye, le dépositaire Ndoyen qui m'accompagne à distribuer les médicaments et le Croix-Rouge, l'ensemble de l'équipe Croix-Rouge qui est là et qui m'aide sur les malades, tout en cas d'urgence, qui évacue les malades, qui sauve les gens qui ont tombé dans les foules et tout ça. Et c'est ça qu'on a envisagé à faire. Mais le point le plus important, c'est mettre à l'action sur la surveillance épidémiologique. Parce qu'à certains temps-ci, on est frappé et on est éploré par une maladie très fébrile qui s'appelle le fièvre du Valais. Quand on parle de Magal, il y a un rassemblement. Donc on met l'action sur la surveillance, c'est ça. Mais en tout cas, il y a une foule de monde qui est là, la consultation est là, on est toujours présent et on est toujours faire de mieux pour qu'on soit occupé les patients et l'ensemble des pèlerins qui ont venus ici. Ah ben sur ça, parce que qui parle de santé publique, c'est la prévention qui est primordiale. Donc les conseils qu'on va donner mooy nit ñi ci boppam nañuy ñëw lu ñu njëkk mooy hygiène alimentaire en période dañu nekk ci màggal berne yi day bëri consommation yi su excessifee rek day indi ay cas de diarrhée intoxication alimentaire yooyu dañuy gën a sonal à chaque fois dañ koy gis ak màggal mais conseil bi gën a primordial mooy comme que dañu nekk ci période épidémique dañuy wax képp koo xam ne ñëw nga da ngay mën a indaal sa moustiquaire dina si baax pour éviter palu bi ak la fièvre du Valais tamit beneen bi si topp tamit consommation bi si nañ gën a kii lu mel ne ay lait mooy lait yi nekk si kii bi sucré yeeg ak affaire yooyu noonu nga xam ne vu certain temps tamit gis nañ ne amaan na beneen le diabète suñu maladie chronique bi nga xam ne frappé nañu d'ailleurs ñu ngi doog a génn si journée mondiale diabète kon déjà dañu gis ne y a un taux très élevé de diabète en tout cas kon dañuy conseiller la consommation sucre toujours ñu koy diminuer et di waxaat tamit des maladies chroniques comme le ASTEA on a constaté que il y a beaucoup de malades qui présentent l'ASTEA ici. oui parce que am nañ possibilité parce que man ñëw naa ak sama ambulance d'ailleurs dafa évacuer malade mais day ñëw nekk en sous-position bu ko defee suñu amee malade boo xam ne prise en charge bi que day laaj centre de santé là-bas am nañ fa ay médecins yu fa nekk ay spécialistes yu fa nekk yoo xam ne directement dañ koy référer mu accompagner ak waa Croix-Rouge pour ñu yóbbu ko ci centre de santé bi pour ñu prise en charge.